ci Benno 28. Benno 28 ngeen mën ci am lépp lu soxal ay reportage émission documentaire publicité wala lépp lu ngeen daan déglu ci Benno FM ngeen mën ko am ci Benno 28. Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube Benno 28. ak Benno 28 di leen abonné saa su nekk ci suñu chaîne. jërë ngeen jëf mbokk yi ci déglu bi ak ànd ak seen chaîne bi di Benno 28 lëkkaloo ak seen rajo Benno FM 106.0 kaddu gi di bàyyi ko fii ci Touba Mbacké tey nag ñu am mbégte toog ak sunu kilifa di ku yàgg a wax mais aussi di ku yàgg a jëf ngir dëkk bu sell bi di Touba te musta dañ ci taxawaay boobu di honorable député Serigne Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly mi jiite parti bi di nekkal fi askan wi honorable buñ la nuyoo ziar la naman lool say kàddu ak sab jataay ñu bàyyi la rek nga nuyoo ak mbokk yi bala ñoo dugg ci waxtaan bi. waaleykum salaam wa rahmatulah sëñ Mor Talla maa ngi lay fay ab nuyoo di sant yàlla bu baax di gërëm Serigne Touba Khadim Rassoul di ñaanal Serigne Mountakha mu yàgg fi loolu di wér di wax ni maa leen raw yaakaar naa ni département Mbacké ñi ngi doog a yëkkat suñuy kàddu ginnaaw bu li fi jaaree waaye nañu xam ne rek fa ma nekkoon laa nekk di ñaanal murid yëpp jàmm di ñaanal l'islam bi yëpp tamit jàmm. en tout cas de mbégte baax ci séq waxtaan ngir li nga xamante ni mooy ñor askan wi ak soxlaay réew mi. militants yi nekk fii ci Touba ak soppe yi ñi nga xamante ci yàgg nañoo ànd ak yow ci lépp loo dugg rawatina muy wàllu politique weer yee weesu jaaxle woon nañ lool ndax dañ laa gisan Amérique nga def fa ab diir mënuñu laa jot mënuñu laa gis ginnaaw bi nag ñu dégg la Dakar tey nga ñëw fii ci Touba comme d'habitude lépp lu xew ci dëkk bi rek nga tax ci nanga ci war a taxawee nekk googu nga nekkal Amérique lan moo ko waral. waaw suñu moo tax la xam nga àddina moom da ngay am maanaam période boo xamante ni période politique la mais bu politique jeexee da ngay liggéey da nga nekk sa njaboot. Amérique dañ fa dem pour seeti woon suñu doom joo xamante ni yàlla moo teg ko natt tawat jamono yi nga xam Macky Sall jàppoon na mu tëj ma si kaso bi mu nekk fa ak yaayam bu ma toogee ab diir léeg-léegi damay dem seeti leen seeti gi nag dafa tombeek xéwal yoo xamante ni amoon na ci génn gum génnoon ci suur jamono boobu noonu génn kaso bi ñëw ci kër gi loolu ak sant yàlla sant gi nag da noo ko mën a defe rek nga wane ko ba xam ñëpp xam ne yaa ngi sant yàlla moo tax geste boobu ma defoon ci nees ma defoon ko militants yi gis gi xam naa ne xawoon naa jafe ak responsable mais dégg léeg-léeg mu am mais comme nañu fàtte wax rek xam nga mënu à tout moment tamit nga concentré sa lépp ci politique mais dem ba si biir après di xew-xew nga war a seet sa njaboot di concentré waat encore ci yeneen détails yi dafay xaw a kii moom fi mu toll nii ci liggéey boobu la nekk pour jéem a xool lan la ñuy mën a def ba Touba jafe-jafe yi muy dund mu mën see génn ba nga xamante ni militants yeeg ñi xam ñoo ñu bëgg yëpp daan am satisfaction totale si ñun. macha allah jël si waat ànd ak militants yi na nga daan taxawee ci Touba ak waa Touba nga wéy di ko taxawee nga ñëw nag fekk fi ay événement muy yoo xam ne si doy waar la bëriwul luñ ko daan gis Touba gis nañu bu yàggul bâtiment bu ñu doon tabax mu daanu ñu bëree bëri ñàkk seen bakkan yàlla na leen yàlla yërëm bu yàggul itam am na beneen bâtiment bu daanu fii ci Daaru Minaan ñu gis ñett yu ci faatu ñu gis itam préfet joxe autorisation ngir bâtiment bu ñu war a daaneel ndax xelam dellu ci phénomène bi xew léegi Touba lan nga yaakaar ne moo ko waral muy bâtiment yi ay daanu fan la manquement bi amee. waaw suñu war nañ ko waxee noonu la ginnaaw buñ jàllee ñi nga xamante ni maanaam ñoo gaañu ci loolu muy ñu fukk ak benn yi nga xam njëkkoon naa ñëwoon naa fi seet si woon leen ak ñett ñi nga xam jot nañoo gaañuwaat ci daanu bu bees bi ñu ngi masawu ñëpp di ñaanal seen i mbokk sama borom may leen xolub muñ ñu jiitam sama borom yërëm leen te xar leen àjjana bi jaay rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam loolu nag da ngay def responsable partagé bu njëkk bi mooy borom kër gi nga xamante ni buy tabax kër war naa am autorisation de construire bu ko amul lu xew ci kër gi mooy responsable ñaareel maçon bi nga xamante ni tey mooy entrepreneur bi nga xam moo war a saytu kër gi bu fekkee ndam sa war a def ko si boobu tamit responsable la ñetteel mooy état bi nga xam moo war a contrôler ba nga xamante ne xam na ne lii jaar nañ wala jaarul yoon ba bu jaarul yoon mu teel ko arrêté balaa loolu am moom tamit responsable kon ñett nit yëpp dañ see am maanaam ay responsable ndax sëriñ bi dëkkub sëriñ Touba la dëkk bi àgg na foo xamante ni ci koom-koom ñëpp ñoo xam amoon nañ seen alal doon tabax Dakar comme Dakar dafa saturé dañuy daw ñëw Touba parce que tey location yi nga mën a louer Dakar moog li ngi louer Touba ñoo yam fii am nga appartement 100 000 125 000 130 000 ba 150 000 francs te dañ koy jël événement yi tamit bari na bu la neexee nga def ko location boo xamante ni nit ñi dañuy ñëw di dal pour siyaare bu ñu wañu ko kiiwal kon jàpp naa ni
comme bi nga xamante moom la Touba di génn ci lu mel noonu moo bari goo xamante ne ñu si bëree bëri dañuy investir si mbir noonu mais investissement bi tamit dafa war a ànd ak ay normes yoo xamante ne yu ñu respect lay doon loolu moo tax tey rek maa ngi doon waxtaan ak maire bi ne leen léegi à partir de maintenant dañoo war def képp koy tabaxati nga mën a wut autorisation de construire ba pare maanaam li nga xamante ne mooy état ñëw di ko saytu di xool ba xam est-ce que tabax bi jaar na yoon wala jaar yoon balaa àgg foo xamante ni dañ naan c'est trop tard bu jaree arrêté ñu arrêté ko bu jaree toj ñu toj ko parce que loolu nag am réew kenn mënu koo tabax te tabaxoo ko si dëgg am réew kenn mënu koo tabax tabaxoo si jub li ma wax rek mooy Sénégal gi ñu bokk ñëpp bokk ci yam muy Sénégal goo xamante ni jubal jubant la ñuy woote bu fekkente ni tey gis nañ ni am na ay immeuble daan fukki nit ak benn faatu si ñu war a topp responsable muy borom kër gi ma gis waa dëkk bi ñenn ci kilifa yi di défendre loolu jàpp naa ne ëllëg même bu ko ab taalibe defee tamit suba lan la ñuy def kon jàpp naa ni tant que yamale amul ci lu mën di doon pour mu normal day jafe. wax nga ko léegi balaa kenn tabaxati am autorisation yaakaar naa dernier conseil municipal bi weesu muy jeudi bi weesu maire jël na ci kaddu wax na ko tem ni balaa kenn tabaxati faaw nga am autorisation matukaay boobu commune bu Touba jël ci njiitul président maire Abdou Lahad Ka ak ñi mu àndal nan lañ ko war a mën a sécuriser ba nit ñi appliquer ko parce que Touba tam day dëkk boo xam ne mën ngaa jël ay matukaay mais rek dafa bari lu laxatu si biir. xam nga autorisation de construire du maire mooy jël décision état la état moo wax ci code urbanisme ni tabax booy tabax da ngay am plan béton herme am li nga xamante ne mooy sa kayitu kër après nga ñëw boo ñëwee nga fay ci li nga xamante ne mooy service yi nga xamante ne mooy joxe loolu ñu jël ko yóbbu ko ci maire bu jógee ci maire dem ci préfet bu jógee ci préfet ñu doog la koo jox nga doog a jël numéro taf ndax ñett lay jaar ñetti bërëb yooyu la war a jaar est-ce que maanaam norme yooyu yëpp daje na pour Touba pour man dajewul parce que Touba amuñu ay kayit yoo xamante ni ay kayitu kër la yoo xamante ni nit ki moo koy moom muy ay droit réel ak yu demee noonu amu fi xanaa ñu modifié ni képp ko am nga acte boo xamante ne wante la boo xam ne maire bee ko signé mën ngaa sukkandiku mu remplacer loolu léegi mu des léegi li nga xamante ne mooy plan bi architecte mën na ko defal ak plan BA bi mais est-ce que léegi service bi nga xamante ni moo war a liggéeyloo am na si département pour man bu si amee tamit gisuñu li nga xam moom lay def te aussi maanaam maire bi contrôle bi nga xamante ni war na koy def moom muy service am nga xamante ni tey dafay wax ne léegi yow tabax bi ngay tabax amoo autorisation construire dañ lay arrêté kooku ay maire am na sañ-sañ parce que boo ñëwee Dakar loolu moo fa am ndax bu fekkee da nga ne si commune am mu leen yow joxuloo autorisation nga bëgg faa tabax loo xamante ne day méngoo ak loo xamante ni bokkul ak li lay autorisé maire bi dafa am na sañ-sañ ñu arrêté la ko bu bañee mu wax ko préfet yónnee fi ñu mën ko arrêté wala des ko ñëw arrêté ko kon loolu mooy li nga xamante moom la si mooy Touba daal il faut ñu jàppale Serigne Touba ci liggéeyam bi ndax Serigne Mountakha sonn na lool te ñun taalibe yi ñoo war a nekk si ginnaaw Serigne Mountakha jàppale ko mais gis nañ ni taxawaay boobu dafa des kenn ku nekk maanaam sa bopp moo la ñor mais dëkk bi ñor la Serigne bi daanaka ñor la parce que moo waral tey lu neex waay def boo jëlee ndox tuur ko si mbedd mi tuur ko sa buntu kër gas ay fosse perdu sotti mbalit sa buntu kër yooyu yëpp ay garawaay nga di ko def te li bu yàqu doo ko defar da ngay jékki-jékki sax gis sax maanaam nga gis ab tali am mbedd moo xamante ne tey boo demee côté commune bu Touba am na fa benn kër bu may gis foofu kër mu ñu ne am mbàkke moo ko moom dafa jël ay pono def ko si buntu kër ba nga ay saret du fa jaar wala oto si ginnaaw station Total bi waaw est-ce que loolu rafet na si ginnaaw station Total bi te loolu am na fi te loolu état war na jël ay responsable parce que Touba nit warul jël mbedd di fa baare ay pono ngir bañ oto yu fa jaar ak yeneen man daal xam naa ni Touba daal Serigne Touba daal moom lekk lan xamul nu ñu koy def mais taxawaay bi nga xam moo am si dëkk moom dañ ko war a sensé à tout prix nag parce que nag war nañ ko sensé parce que nag mënuloo yow dëkk si dëkk bi Sëñ Muntaxa maam Sëñ Muntaxa di Sëñ Touba liggéey bi Sëñ Touba bi doy ko sëkk nga war ko jàpp si liggéey bu dëkk bi ba pare wàññi ko loolu neex nga def ko si dëkk bi loolu yaakaar naa war naa dakk ñaari taw ñu amagul ko ci dëkk bu sell bi di Touba nga ñëw tey tasanteeg mu taw fi démb li nga gis dal na sa xel wala déet ci wàllu taataay ak ni dëkk bi daan mel jamonoy nawet c'est ce que ñu jub màggalu Touba dalul sama xel parce que am na ay tuuti ay changement mais bariwul parce que état mi ngi góorgóorlu def ay effort waaye daf ko war a gaawal ba pare yokk ko parce que Touba waruñu ko def loo xamante ni par màgg rek dañuy ñëw def lan fay def màgg jàll ñu bàyyi ko parce que at bi leen may bari na est-ce que at boobu noonu gis nañu def dara peut-être Touba si kanam mi ngi liggéey gis nañ ko mais état bi tamit am na ay assainissement yoo xamante ni mi ngi ko doon continuer di ko def loolu lañ koy soññi pour mu gaaw si nga xamante ni population bu Touba danañ mën a souffriraat ci jafe-jafe yi muy dund si mbirum maanaam bu xiinee rek kenn ku ne da ngay tiit parce que tey ni nga ko waxee mbedd yi dafa taa tey la màggul Sëñ Abdou Khadir tey booy dem ko Sëñ Bass Abdou Khadir sax da ngay teggi parce que tëli bi baaxul ba pare ndox ma dafa taa foofu ak feneen
fi ñuy wax maanaam xaw ma kii dégg bi yooyu yëpp di Dakar foofu yëpp dafa temps dégg nga yooyu pour man état war na ci ay balaa màggal gi ñëw ku ne xam ne màggal gi si nawet lay doon tey bi ma defee tournée dem ba nga xamante mooy bassin Kër Kàbbu Pouf di mais man dama ne est-ce que Sénégal ba tey bëgg nañ avancer parce que mënuma comprendre ay tuyaux yoo xam ne dañ ko faa teg parce que ñaari at tuyaux yooyu ñu fa teg ñuy jël ndox mi fee di ko indi mais tuyaux yi am tuyaux yoo xam ne déjà bën nan te tuyaux yooyu noonu naaj bi da koy lakk ba nga xamante ne tey li mu war a jël yëpp du ko jël est-ce que maanaam loolu si bassin boo xam ne dafa toj ñu teg tuyau bi si dagg tëli bi def ko foofu na ëllëgi si amaatee day indiwaat beneen jéy yi loolu moo tax ministre bi maa ngi koy interpellé ngir mu xam ne bassin Kër Kàbb ak fi nga xamante ne mooy Pouf di ak fi nga xamante ne mooy Daaru Rahman war na ñëw ñu seet ko bassin Daaru Rahman sax am na si foo xam ne dafa màbboon ba defaraat nañ ko mais gis na ni tuyau yi ñu teg foofu nga xamante ne mooy jël ndox mi ca biir di ko indi tuyau yooyu noonu dañoo war a xool canalisation la nga ko def jël tuyau yu mag gas ko ci suuf dugal ko si ba nga xamante ne tuyau yooyu dootu feeñati nga xamante ne ndox mi day jaar foofu noonu mais yi ñu ko def si kaw ni tuyau yi day yàqu ba noppi ñaareel bi entreprise bu gagné normalement war naa ñëw pour defar ko parce que gis naa ni daal situation bi ma gis nii bu fekkee ne saafaroon ko li fi amoon daaw rek moo fi amaat ren ñu bari lañu ni même ministre bi nga xam moo yore wàllu assainissement donte que ma ngi doxin wi yeex na lool waaye li gën a jaaxal nit ñi mooy wàllu tali bi parce que assainissement dafa war a ànd ak tali te gis nañu dëkk fi ne amul benn tali boo xamee ni si baax na ci dëkk bi donc ndax assainissement Touba mën nañ cee am ndam tant que defaruñu tali yi. waaw xam nga tali yi depuis daaw ba léegi maa ngi koy wax. comme nekkutuma assemblée nag. non yaa ngi assemblée ba léegi assemblée Sëñ Touba nga nekk yow. voilà waaw assemblée Sëñ Touba du jeex. waaw waaye pencu ndaw réew ma nga xamante ne dëkk bay fale ñu dafa yóbbu man falu ñëw bi yoon. mais ba mu fu mu nekkoon. la daa am avant màggal ci dafa tëli yi amul kon nag Touba war nañoo jàngat si loolu xam lan moo ko waral parce que tey jii may wax yow bu fekkoon dañoo nekk fa ñuy fale di natt xaalis dana nattal Touba loo xam ne dana defa tëli yi parce que at bi yëpp benn tëli bu defaraat Touba amul état bi war na jël ay responsable si loolu mais mairie bi aussi war na jël ay responsable si loolu parce que damaa defe ni tëli état moo ko yore mais entretien bi ak li si war yëpp si loxol maire la nekk kon jàpp naa ni maire bi au lieu que muy jël milliards yi ko joxee si jumaa ji jëlul milliards dafa ko tëlu yàqu yi moo gënoon sëriñ bi moo gënoon si taalibe yi waaw ba tey ci loolu justement nee nga nekkoo assemblée nationale mais gis nañu démb xaw ma barki démb sa mbokk ma fa nekk di sa xarit sa wala la Serigne Cheikh Thioro kañ na état bi ci assainissement bi mu def Touba mais aussi nee na leen 800 millions yi ngeen diggan daaw béréb fajukaay yi nekk Touba ñoo ngi ko doon yaakaar waaye xam naa bu mënee yokk ñoo ngi ko doon yaakaar googu ndax kon dafa egsiwul wala des. waaw man de li ma mujj dégg ci information bi ma mooy agsiwul ndax man dégg naa ci ñoom waa hôpital bi ñu doon laaj 800 millions yooyu nga xam ne déggee woon nañ ko fi waaw dégg naa daal parce que loolu ci gémmiñu honorable député seen Cheikh Thioro laa ko dégg assemblée nationale barki démb mu wax leen ni leen même bu ñu ko mënee yokk sax ba def ko 1 milliard parce que diggee ngeen ko woon daaw mais la ca teg dafa liirul ci man dafa mel ni daal su ma déggee waxam dañu ko déggee ci màggal gi te joxewuñu ko. waaw moo tax ma ni loolu man déggoon naa ni ñëwagul woon bu fekkee ñëwagutoon war nañ ko booleeg li ñu war a joxewaat ñu joxe ko bu fekkente ne ñëwoon na tamit war nañoo laaj fan la dugg mais daal wér mooy xam naa ne hôpital yi ak dispensaire ak poste santé centre de santé yi nekk si Touba ñu ngi dund ay jafe-jafe raw koom-koom yu méttee métti rawat na bu màggal gi accès parce que sëñ Cheikh Thioro malgré que jël na kàddu mais loolu ni mu ko waxee da koo tënk de telle sorte que dafa desee leer bëgguñoo bakkaar nag waaye ñun li ñu déggee ci wax ji daal mooy dafa mel ni ñëwul sëñ bi bu ñu génnee Touba tuuti waxin la ñaan nañu yàlla génn Touba xam naa dañuy dugg nag ci wàllu réew mi yëf yi ma ngi dox wala doxul jubal jubanti defagul nañ fi at ak loo xam ne teg na ay weer sa xarit sa doomu ndey président Ousmane Sonko ak doomu ndeyam Bassirou Diomaye Faye gars yi ñoo ngi wax Assane ak Ousseynou ñoo ngi dox wala doxul waaw mi ngi dox mi ngi dox xam nga man moom daanaka sama dox daa aju cim réew daa aju tamit si non ñoom laa wax ñoom ni ñuy gouverner ni ñuy yore réew mi yow moom da ngay dox ba faaw waaw mais ñoom ni ñuy yore réew mi dal na sa xel wala dalul sa xel waaw léegi nag man maa ngi dox la ma doon def tey la gën a man tey laa gën a man li ma amoon démb tey la gën a yokk te loolu damay ñaan mu gën a yokk parce que Sëñ Tuubaa du jeex léegi nag sama digganteeg ñoom comme ni nga ko waxee samay doomu ndey la Ousmane Sonko moom laa xamanteel moom laa bokkal Bassirou Diomaye sama xarit la parce que xaritu Ousmane Sonko sa xarit la parce que bu njëkk sax nee na woon du xarta mais xartoon nañ si diggante bi ba tuddante fi doom bas tudde na ko doom tudde yaayam doom kon jàpp naa ne loolu ñun la ko def parce que ku tudde Xadi Ngom doom mel na ni tudde nga Bousso Ngom doom kon loolu mooy li nga xamante ni moom laa si wax mooy réew mi anam yu ñu ko fekkee dafa métti goo xam ni tey bu ñu amee lii dañoo war a sant yàlla ba parce que bu fekkoonte ni ñoom ñëwuñu amul tuuti ak njàmbaar ak ngóor-góorlu tey ji Sénégal fi ko fi xaalis nga war a fay ay échéance banque mondiale bañ laa jox FMI France ñëpp boleke la ngay wañu ko di dox
ba agsi fii tey loolu ndimbalu sëriñ bi moo si nekk te ndimbalu sëriñ bi ak ndimbalu yàlla loolu bu dee ànd ak réew mi ak ñoom fan bëgg ak daan fa àgg ñi ngi góorgóorlu nan leen gunge te muñal leen fii ak ñaari at ba ñetti at fekk lépp tege si yoon comme ni ñu ko defee di félicité ministre des finances barki démb ci loi de finances rectificative bi mu indi ngir que maanaam jël xaalis boo xamante ni moom lañ yor loon li nga xamante ne mooy entrepreneur yi ak waa BTP pour fay leen entrepreneur bu ñu amee xaalis service BTP am xaalis mën a tasaaroo mais dëkk bi day neexaat te ñu ngi si yoon boobu parce que loi de finances rectificative jàll na te dugal nañ ko si bu ko defee su boobaa ñu jéem a xool BTP bi ci mbirum suuf si ku am suuf te valable ñu jox la sa suuf nga dem sa yoon buñ dindee loolu rek Sénégal bu nooyee yaakaar naa lu bare ba dañ ko fàtte te ñu ngi si yoon te ñu xam ne Ousmane Sonko Sénégal rek moo ko ñor moo tax que li muy daj lépp mu daj ko ndax bi ñu tàmbalee ànd di xeex ba tey ji réew mi rek lay xeexal mais musuma gis ma xeexal boppam benn yoon yàlla moo dogal li mu dogal moom lan amoon yéene pour mu jiite réew mi far na yàlla dogal yéene lan am mais jëf-jëf ji ak lépp yàlla moo ko yore jox na ko Bassirou Diomaye nangu nan loolu ànd na ñoom pour jàpp leen ci intérêt Touba mais teewul ñu nekk ay patriotes mais teewul ñu resté suñu parti politique bi ñu yore muy nekkal fi askan wi fas yéene see dem si élection yi ñëw bu neexee yàlla incha allah fekkee amuñu coalition ak ñoom ba tey sëñ bi gis nañu justement yow en tant que parlementaire nga yàgg assemblée nationale vraiment liggéey fa liggéey bu am solo yàgg faa taxaw askan wi fan yi coow jubal na ci assemblée nationale ci wàllu oto yi nga xamee ni président El Malick Ndiaye wax na mais ku mel ni Guy Marius Sagna moom itam gis nañu mu wax coowul woto yooyu ndax yaakaar nga ne lu mën a ñàkk la wala lu mënta ñàkk su jamono ji ñu toll ci assemblée nationale. xam nga assemblée nationale coowul oto yi bokk na si li ko fi gën a indi mooy Macky Sall. parce que 2024 bu Macky Sall jëndul oto si élection 2022 yi mooy député 2022 fekk jëndul ay oto. kon 2024 du am problème mu coow oto wala 2025. parce que député yooyu bu ñu fa nekkatul. oto yi ñaata la ñu am su boobaa député yi ñoo ko yor pour continuer seen liggéey. mais Macky Sall ku ne xam na ne bëggutoon jënd député opposition yi. parce que amoon nañ 80 à 81 député mënoo ko jënd oto ñoom ñu dem di campagne di la contre. loolu moo taxoon mu arrêté woon oto mais daana am. comme daana am nag te man amoon naa si 2017 du ma ne ñii fi nekk nii waruñu ko am loolu boo ko defee day nuru ak soxor. waaye situation réew mi ak koom-koomu réew mi. ak li Ousmane Sonko jaayoon Sénégal yi ak li mu waxoon ñëpp di ko dégg. mu ne 54 millions kenn waru ko di ko jënd oto député d'accord naa si. député yooyu oto yooyu ñu war a jënd. man mii di wax ak yow mën naa leen ko jaay si 30 millions bu ñëwee génn seen bopp dédouanement loolu ko yomb na. parce que te état la. mën nga ko jënd Dubaï 30 millions yëpp ak pass bi mu ñëw boo ñëwee nga jox leen ko ñoom ñu génn seen bopp douane jël seen oto ba pare man mën naa leen ko lebal ñaari at xam nga loolu maanaam moom koo bëgg a dimbali loolu lay doon mais xam nga bu fekkente ni aussi da ngay nekk si dara di yëngu da ngay wax nit ñi jàpp ne yow da ngay wax sax da ngay ka fekk ne yow sa dëgg nga nekk parce que ñun jaay oto ak jënd oto xam nañu ko ci la ñu nekk parce que fukki at ak juróom yëpp ci loolu la ñuy yëngu fu ne la ñuy jëlee ay oto di jaay yàlla dogal na am nañ si expérience am nañ tamit ay partenaires li ñuy soxla rek mooy su boobaa lettre confort boo xam état mooy jël responsable wala ni yoroon nañu bor danañu fay ñu jël ko jox ko suñu banque finance ñu indi leen oto yi bu ko defee oto 30 millions Prado Land Cruiser 2024 mën nga ko am ci loolu mais tey bu ko defee 24 millions yi nekk bénéfice xaalisu état bi mu continuer mais oto mënul ñàkk mais prix bi ñu ko bëgg jënd fekkee noonu lay demee prix bi dafa seer. macha allah lu aju ci wàllu nawet bi moom itam ak jiw bi yaakaar naa toll nañ ci coow li bari na ñee nee nañu gerte gi ñu joxe baaxul ñenn ñi nee nañu gerte gi ñu joxe suuf si moo ëpp ministre moom génn na wax na ne ñooñu di wax yëpp ay yàq képp moo tax waaye jiw yi ñu joxe baax na yow bi nga wëree ak information yi ngay am en tant que koo xamee ni si njiitu parti ga ndax jiw bi dal na sa xel wala déet. waaw xam nga ministre moom li muy génn di wax dafa bari. liggéey la nga ko ëpp lu nga koy xaare groupe wasa ñu nekk tan dafa bari liggéey la nga koy xaare mën naa génn si télé yi waaye terrain bi la fi nekk man xam naa ko fan yi laa jóge dol yi Touba Alieu boo fa demee lan fa joxe dèjà jiwu baaxul te bari na suuf dégg nga wax li ma la wax kon ñun duñu wax lu xamul jiw wi baaxul daaw baaxul moo tax que daaw nit ñi amuñu gerte jiw dañ ko war a segg saytu ko ñu xool maanaam département bu nekk lan leen di jox ci jiw ñu xool jiw fan lañ ko mën a jëlee pour loolu mais jiw boo xamante yow da ngay dem ci opérateur bi mu jënd gerte denc ko def ko poudre xamoo nu mu denc gerte gi nga ñëw jëndaa ko ci moom mu dem joxe ko yaakaar naa loolu du jiw noonu la mbir mi demee parce que opérateur yi jaay yëpp ñu ci baree bari dañuy ñëw ci gaar bu ndaw jënd fa gerte denc ko pour xaar maanaam ñoom ñu jox leen agrément ñu dem joxe ko
noonu la mbir mi demee. kon jàpp naa ne loolu mu wax amul. li ma wax nii boo demee say ji def sa micro-trottoir ci àll bi da nga xam baykat yi est-ce que am nañ jiw bu baax est-ce que am nañ jiw bu doy est-ce que am nañ engrais waaw wala déet est-ce que am na matériel agricole waaw wala déet moo tax ma ni bu fi Pape Abdoulaye Seck nekkee ne ministre agriculture maloon wuute na ak ñoom leen mel voilà. macha allah sëñ bi bala ñoo dem ci dernière question yi gis nañu ni fan yi ci wàllu Sénégal ci média yi rawatina ci télévision yi plateau yi bari na ay nit ñoo xamee ni ci daal ay jàngatkat lañu wala ay way xeltu lañu. waaye daal jamono bu ne ñoo ngi ci kaw état bi ñoo ngi wax coow li bari lool ñeneen sax ñi ci ëpp dañuy wax buñ leen woowee ci yoon ñu ne ñoo ngi jégalu dañoo juman ni situation bi demee léegi plateau yi kenn ku nekk di jaay xam-xam ñoo xamee ni si waruñoo na bokk si ñuy déglu sax waxuma la ak di wax léegi bay waxee toj. xam nga loolu moo waral barki démb ma dem assister benn débat boo xamante ni sama benn xarit soxna Astou Dione bi nekk 2STV moo ko organisé woon mu tudd Sénégal débat. ñu ne dem ba xam ni ñi nekk ci débat yi di wax du boroomi xam-xam te yàq réew mi moo la ëpp ci ñoom état boo ko falee da nga koy gunge da nga koy muñal da nga koy wan yoon bi mu war a jaar waaye waruloo di ko sosal pour askan wi mere ko wala nga di ko yàqal pour réew mi yàqu am réew kenn mënu koo defar ci wax am réew kenn mënu koo defar ci xuloog ŋaayoo am réew du nga ko defar ci xam-xam ak yar ak liggéey parce que boo demee bitim réew boo ñëwaat Sénégal yi da ngay am kersa goo xam ne da nga naan man Sénégal tardé na fekk na nit ñi ñoo tardé ndax nit boo ko falee moo def juróomi at ak moroom juróomi at dafa jege. nga at mu njëkk mi daanaka du liggéey ndax day ñëw di xool ay programme am daañu at bi day ñëw li nga xamante ne mooy li jëm ci mbirum wàcca élection kon ñetti at lay liggéey kooku nga ne ko léegi da ngay ñëw maanaam ñetti at yi wala juróomi at yi nga bëgg see def loo xamante ni mais loolu mënul ne kulinaa yi nga xam ñoo ne si maanaam plateau yi di wax noonu ñu si baree ba dañ leen yebal ñuy wax wala ñu fay la ñuy wax nañu arrêté bàyyi Ousmane Sonko ak Diomaye Faye ñu liggéey réew mi parce que dénk nañ leen ko nañ leen gunge parce que mu leen gunge bu Sénégal essayé ñëpp la essagal te man du ma daa ko Sénégal essayé loolu mooy tax may wax ancien sag ne leen Cheikh Abdou Bara Dolly ku ko xam-xam ne du wax lu dëgg man li ma gëm laay wax bi may ànd ak Ousmane Sonko boobu ñu bari ñu mënu ànd ak Ousmane Sonko bi may jàpp kaso ñu bari siiwuñu woon bi jàpp Ousmane Sonko kaso ba nga xamante ni dem na ba nga xamante ni ñu nga tëj pour ñu génn ko li ma si def pour ñu génn ko ba sëñ Mountakha mi yàlla ma si Macky Sall ak moom mi ñu baree bari ñi mënu woon loolu kon bu fekkente tey dama jàpp sama position ni ko man yow laa àndal boo nekk candidat yow laa jàppale boo nekkul candidat ki nekk candidat damay seet si wala du ma ko jàppale am naa sañ-sañ ci loolu def naa loolu te lépp lu ma def Touba ma ko tax ma def ko beneen bu ñu jëm ci li nga xamante ni maanaam moo jëm ci mbirum ñoom ci taxawaay bi ñuy dem taxawaay bi ñu am ñoom am nañu ko mais ñi leen wër ñoo jaatalu li nga xam mooy liggéey bi ba pare wàcc ñu si terrain bi ubbi wuñ tamit seen i poste seen i porte ubbi wuñ seen téléphone waxuñoo ndaw ñi waxuñoo nit ñi Touba gi may wax ak yow ni mais am na ay jafe-jafe liggéey parce que ndaw ñi liggéeyuñ amuñu usine Touba bi may wax ak yow ni financement dugg gu fi loolu nan la mën a demee ak dëkk bi ni mu toll ak ñoom li leen waa Touba defal di féliciter Cheikh Thioro parce que Cheikh Thioro jàmbaar la mais mënul lépp parce que député boo xamante ne yow li lay fay matul 2 millions 500 mais nga bëgg a yor maanaam département bu mel département bi nga xam moom mooy bu Mbacké mais kooku bu la sa état jàppalewul say ministre jàppalewul la directeur jàppalewul la mais pour nga am résultat day jafe bu ko defee ndaw ñi dañuy mere Cheikh Thioro fekk na Cheikh Thioro deful dara ndax Cheikh Thioro député la boo xam ñun ñi député lan te yàlla dafa dogal lin man moom mënu ko parce que ñun yàlla dafa dogal maanaam ñu liggéey njëkk ko si yëf yi am suñu koom-koomu bopp di ko dimbale askan wi mais moom bu fekkente si solo député kii lay am pour bëgg seen yor Touba mais mënul ne na ko état bi jàppale dooleel ko ak te pare ñu àndal muñal ko aussi. jërëjëf macha allah sëñ bi muy lu am solo sëñ bi xam naa fi ñuy jeexalee tudd ko léegi muy président Ousmane Sonko en tant que premier ministre yaakaar naa ma ngi doog a jóge Chine coow li nag bari woon na lool am na ay journalistes yu mag wala bokk. man naa ne ay ex journaliste sax lañu parce que léegi nekkatuñu journaliste ay politiciens lañu nee nañ ba mu demee ay gouverneur ñoo ko dalal te diw bu Moussa la dem day di gis président mel ni yàlla dañoo dem ba ci fin bi ñu gis premier ministre bu Chine ak bu président bi dalal ko mais aussi bi mu dikkee mu wax ay convention yu bare yoo xamante si signé nañ ko foofu nan nga mën a jàngatee dem bi président Sonko demoon Chine ak li mu jur ci coow ci réew mi. président Ousmane Sonko yàlla moo ko bindee muy borom bur wi moom lu mu def moom bur wi xam ne loolu nag yàlla moo koy dogal. gars yi sax dem nañu ba doxin wi waxuñu ko waaye col ko sax laal nañ ko daal da ngay xool Ousmane Sonko li mu sol te li mu sol pourtant yaa ngi da koo sol ci biir réew mi. ak avion bi mu luyee ak avion bi ñu ko abal ak yooyu yëpp kenn xamasul lu leer mais il faut que ñu jéem a xool daal mooy wan ne la réew mi dañoo tardé xam nga réew mi dañoo war débat ci xam-xam. ak vision bu leer mais waruñu débat ci personne. parce que ñu si baree ba dañuy focus ci jëmmi Ousmane Sonko. pour di assaini si moom te bu fekk assainissement rek la.
pour nit ñi bañ ko kon fi mu agsi du fa agsi kon yàlla mooy dogaloo si nan ko arrêté te jàppale ko mu liggéey parce que doomu jàmbur la te am na xam-xam bëgg na réew mi nit bu bëgg réew da nga koy jàppale si loolu mais yow doo ñàkk ba pare bëgg ñinki loolu mooy li am moo tax bi mu demee Chine man dama rafetlu dem Chine gi rafetlu naa taxawaay ba mu fa taxaw rafetlu naa partenaire yam fa am rafetlu naa la mu fa jël parce que jël na fa 2014 milliards francs CFA yoo xam ne war na ko am Sénégal mais loolu baaxul ci juróomi fan mais loolu musul am Sénégal 2014 milliards yoo xamante ni maanaam jëlee na ko Chine yoo xam ne war na ko investir si réew mi kooku Ousmane Sonko ku ko félicité wul da nga soxar ku ko félicité wul da nga bon parce que réew mi ñu soxor ñu bon ñoo ëpp boo baaxee di dem di liggéey di wut pour intérêt Sénégal da ngay gis ñoo xamante ni dañuy taxaw fee bëgg a yàq pour intérêt Sénégal parce que intérêt Sénégal ñor leen seen intérêt bopp moo leen ñor moo tax dem gi mu dem gisante ak président ak premier ministre bi loolu lu doon xaar la bi mu amee tey anam ña ko doon wax tey ñu ngi sango glace dugg si suuf ron ndar gi yooyu moo lay wan ne la il faut ñu arrêter maanaam kiñaan gi soxor gi jëmee si Ousmane Sonko te xam ni nan ko bàyyi mu liggéey jàppale Sénégal gis nga Sénégal boo demee comme ni ma la ko waxee mais demal Dubaï demal tey nga xam dem fi nga xamante ne mooy États-Unis d'Amérique mais immeuble la nga fa gis tëli yi nga fa gis nan mel mais ay nit ñoo ko defar mais pourquoi ñu mun ñoo boole pour defar réew mi lan moo tax loolu képp ko jiitu ñu bëgg laa fakkasal nga daanu ngir keneen jiitu moo tax ma naan mais nit ñi nga xamante ne en dinaa Cheikh Abdou Bara Dolly mais Cheikh Abdou Bara moo si logique man lu ma gëm laay wax am na ñu bari tey ñu fi nekk ñoo xam bi ñuy xeex di jàppale Ousmane Sonko ñu ngi woon sali fay seen téléphone am na ñu bari ñu jege Ousmane Sonko bi ma nee leen nan dem seeti sëñ Mountakha mu bàyyi Ousmane moo wax Macky Sall mu bàyyi Ousmane Sonko ñoom dañoo lànk ba ñoo dem tey ñu ngi seeti Ousmane Sonko te Ousmane Sonko war naa xam loolu am na ñoo xam ne tey jii may wax ak yow bëgguñu woon Ousmane Sonko génn si kaso bi parce que ñoom si lañ doon mbubboo pour am xaalis pour leneen mais man comme man ànd ak moom dama koy fësal ba dugg si kaso nangu sama kër tëj sama entreprise sama doom feebar c'est pour ànd gi ma àndoon ak moom mais est-ce que yellu na ma bañ a ànd ak Macky Sall fukki at ak ñaar yu yor réew mi lu nekk mu dégg ma ko àndu woon ak moom dem tey ba mu perte nguur gi ma àndaat ak moom di xeex Ousmane Sonko ñoom kooku c'est pas logique du ma ko def tey du ma ko def wala loolu moo tax ñëpp ñu may gis wala ni ma dégg may leen li nga xam ne foofu laa nekk àndoon na ma peut-être Amadou Ba ngir intérêt Touba ci ñetti fan parce que Touba ma ñoroon parce que gisuma woon Ousmane nekkul candidat gisuma woon candidat Ousmane pour ñëw seet si ma kenn contacté wu ma digg na ma ni ma dana def Touba dara ànd naa moom si circonstance yooyu mais bu mu jeexee ci politique koo xam ne ànd woon na moom fukki at ak ñaar mais du logique nga àndaat ak moom di xeex ki nga xamante ni yéen àndoon ba dugg si kaso loolu moo tax tey ku may gis si wetu Ousmane nga may gis ku may dégg tamit may wax lu baax ci réew mi nga may dégg parce que man noonu laa mel ñëpp nag mën naa am ni may samay xarit samay àndandoo soo xamante ni sax sa seq jàmm mais du caayin que ni maanaam damay ànd ak opposition di xas nguur gi damay woo opposition bi sax ñu ñëw jàppale nguur gi ci liggéey bi nga xam ne moom la ñuy liggéey pour Sénégal ndax tey bu nañ jàppalu Sénégal amul si lu mu si bëgg su boobaa léegi nan la ñuy def fan lañu jëm bu réew mi yàqu kan la yàqul comme ministre Cheikh Diba li mu wax mais gaal goo xamante ni da koo fekk gaal gu ñu bënn ko fa nekk jël fa lépp yow nga war a ñëw fatt gaal gi ko teg ko si kaw gaa kii bi ñu bëgg a ñëw maanaam bëgg a dajji gaal gi benn yoon mais loolu du ko accepté nañu bàyyi wax ju ñaaw yi ñuy wax nañu bàyyi sos yi ñuy sos économique réew mi malgré que fekk na ay jox waaye ñu ngi góorgóorlu am na tamit fonction publique ñun fi yokkaat parce que loolu feeñ na si loi de finances rectificative bi ak rapport bi Sénégal mi ngi avancé vision 2050 bi ñu ngi siy góorgóorlu ko su néew nan gën a ubbi seen bunt yi gën a yaatal partenaires yi mën a ñëw Sénégal mën a avancé ndax Sénégal rek moo si mën a gagné Sénégal si kanam Sénégal si kanam. macha allah sëñ bi kon xam naa ñu bàyyi rek nga yëkkati sa kàddu gu mujj su ko defee ñu yëkkati jotaay bi ginnaaw bu ñu la santee gërëm la. waaw sëñ Mor maa ngi lay sant bu baax ci dalal bi parce que lii moom baax na trop waxtaan ak département bi xam nga département moom sama département la. dañu jox rendez-vous incha allah fan yi di ñëw ko su néew xam naa ni ak waajtaayu màggal gi. ni nga ko doon def rek dina dimbali askanu si màggal gi bu yàlla dogalee ndox mi am tamit fépp foo xamante ni masan fa yóbbu ay matériel ak yu demee noonu dañu ubbiwaat suñuy bunt pour loolu mën a am dañuy continuer aussi tamit yaatal suñu parti bi tasaar yaatal ko ba ñëpp mën see bokk rawatina commune yi pour waaj li nga xamante mooy élection locale yi fas yéene aussi ne nekk candidat ci conseil maanaam ci conseil département ak commune Touba parce que commune Touba bii ñëw man maay nekk maire bi dama koy laaj incha allah jërëjëf. incha allah.